أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ñinga xamne yene téru tay ci wax sen chaîne youtube bi di xel nuy wat nañ len ziar len comme ni nga xamne non lañ ko baxo di defé rek té nañ fassiyene dikkat and ak yow ci li nga xamne mom moy balagha parce que dang ka soxla ji dafa ngay soxla nak moy bo demé bo wara def tahlil ndax té dana am ben marhala bo xamne dang fa génné luñuy tuddé aswar al balaghiya lu ci melne buñ la joxone ben nas bo xamne khawru sha'ir example ñu jox lay abyat yo xamne tay dafa am lu ñu tuddé al jinas am lu ñu tuddé al muhsanat al lafziya walum am lu ñu tuddé as sajan walum am lu ñu tuddé at tibakh walum am lu ñu tuddé at tawriya walum am lu ñu tuddé al mukhabala walum am lu ñu tuddé uslubul hakim kon su boba dina am ay liggey yo xamne daf la cey war liggey yoy mom moy lan mom moy istikhraj aswar al balaghiya maana li ñuma jox tamuy nas bi nga xamne example ilia abu madi moko way legi li ci nek ci swar balaghiya warna ko genné bu fekenteene jango balagha bi nak doko meuna genné kon lool mom motax programme bi ñu duggal ci balagha bi ndax te bo xolé ni nga xamné non lañ teurele programme bi tay bu fekkentene dañu dugg ci li nga xamné mom moy al-lugha day lambale bi janibihi ta muy nahwu ba muy sarfu ba wama ila duna zalik kon itam balagha bi non lay duggalé ci bir kon suko defé nak suwar balaghé yoyu nak nga koy gennéwé ta jangoko bu ko defé lolou day xawa kémané kon lolou mom motax ñuy xinté wo di jang li nga xamné mom moy balagha bi tay nañ fassiyene dik ci tém bi di uslubul hakim uslubul hakim uslubul hakim mom moy lan insha allah dinañ la ko léralal wax la lan moy uslubul hakim wante nak balay bobu ñuy sakku ci yow bu fekkenteno abonné go da ngay abonné nga bolé ci li nga xamné mom moy cloche de notification bi nga bëss ko tay itam ngay bëss j'aime ndax dana ci bax légui nak bo paré liste dess mom moy lan nga fexé ba di joxé say commentaire bu fekkenteno am nga commentaire insha allah dinañu dimbali ci liggéey bi kon mawdu'a bi passé ñi ngi doon wax ci li nga xamné mom moy at tawriya bu fekenteene yow mi nga xamne yay si wax sun chaîne bi yakarna jot nga ci leçon bi nga xamne mi ngi si mo xamna lan moy tawriya tamna si yakane ko andi lo won exemple ci tawriya itam dina ko andi moy lan moy tawriya ci lo moy waraytul khabara tawriyatan leralon nañ ko bu fekenteene ci istilahan moy ki nga xamne mom moy wax mu tuddu ben baat baat bo xamne mufrad la wante nak dafa am ñaari maana maana bu jégué ak maana bu sori ta fekk ni mom yow maana bi nga japp ne mom lay wax ndek waxul maana bob benen maana lay wax ñu waxe exemple bo xamne bu terre à terre la rek nga xamne di nga mëna comprendre lafzu touba tay bu mo la waxone kalimatu touba yow sa xel amna fu muy dem moy lan moy dekk bi nga xamne mom moy Touba ndax te ab dekk la wante itam man na firi li nga xamne mom moy benen bar bo xamne bokut ak Touba yow bi nga min kon lolu mom moy tawriya ak exemple yi nga xamne joxawon nañ ko ci lu ci melni kalimatu ta'ala tay buñu waxe ta'ala man na firi ñaari bar benn bi moy tag bo xamne dañ koy tag suñu borom benen bi nek li nga xamne mom moy kay kon ñaar yoyu tawriya la ta mu nek lo xamne itam insha allah wala bok leer lo nañ suñu leçon yele passé won kon itam tay duñ def luddul duggu ci li nga xamne mom moy suñu leçon tay ci lan lay wax uslubul hakim uslubul hakim moy lan uslub a general foko degge
mom lañu wax ben méthode mana amna ben méthode bo xamné mom ngay doxal uslub bobu nak mom lañ la bëgg mom lañ la bëgg jangal leg uslubul hakim nak bu fekkante ne ci janib balaghi moy ki nga xamné mom moy wax hein nga laaj ko ben question mo baye fa question ba tontu benen réponse bo xamné yow nekkul na bobu nga sakko won ci mom mana yow dang ko laaj question bo xamné yow tontu na la lo xamné yow dina mëna fajj sa mar wante tontu wala direct ci li ng ko laaj xamu ba xam deg nañ ma wala deet exemple yow poser nga ma question fo deuk man la bo jaaré ci biir kër gi ba romb ko ca gannaaw kër gogo de neex na torop kon limi tektal moy lan moy ne man dekkuma kër gi wante kër ga ca gannaaw la deuk pourtant mënon na la wax rek ne la suñ kër nga neex wante nak uslubul hakim mana ma jëfëndiko ben méthode bo xamné méthode bu neexa neex la ñu tuddé ko uslubul hakim man lool momay neex kon uslubul hakim buñ la ko bëggé wax moy ta'rifuhu ta'rif uslubul hakim moy talaqqi al mukhatab بغير ما يترقبه إما بترك سؤال والإجابة عن سؤال لم يسأله وإما بتحمل كلامه على غير ما كان يقصد إشارة إلى أنه كان ينبغي أن يسأل هذا السؤال أو يقصد هذا المعنى أسلوب الحكيم مويلا موي كيغا خدنا موي واخ متسق تي واخ جي لو خدنا ياكار كو وون معنى poser na question ñu tont ko solo fogul won wala ben mu bayyi sual mu bayyi ben question bo xamne dañ ko ko lajoon tontu wu ca mu dem tontu ji ca benen question bo xamne ken laju ko won lool mom moy uslubul hakim moy mu poser la question nga bayyi fa question bama la poser dem tontu ma question bo xamne man poser wu ma la ko won wante nak dang ka def ak ben façon hikma hikma bi mom moy lan moy la tontu nga ma sa tontu jo xamne man buma ci sukkandiko dina xamne kat ah kon lima don laaj tontuñ ma ci wante tonto nañ ma benen côté bo xamne moy remplacer tontu buñ ma warona tontu lolou mom moy uslubul hakim kon dafa nek ben façon wax bu nexa nex bo xamne bu fekkante ne xam nga ko rek ci li nga xamne mom moy balagha dafa nex torop lolu nak dinañ ci jox exemple pour mu nek lo xamne lu gëna leer lay doon ci yow munela exemple ci uslubul hakim nahwa qawlihi ta'ala ndaxte suñu borom day wax ci alquran ni yas'alunaka 'anil ahillati qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj wa laysa al-birru bi an ta'tu al-buyuta min zuhuriha walakinna al-birra man ittaqa wa atu al-buyuta min abwabiha واتقوا الله لعلكم تفلحون سونو بوروم داي واخ تي القران ني ا نيوم داي داني لاج لان لا ني لاج تي ليغا خاننا موم موي الاهله موي وير ا قل هي مواقيت للناس والحج سونو بوروم تونتو لين ديريكت تي لان موي وير وي دي ها وانتي داف ني لين ا قل هي مواقيت للناس والحج دافا نيك lo xamne ay aw waxtu la dal ay heure la yo xamne dañ ko jaglel nit ñi pour ñu di ci mëna xam ban heure jot di ci mëna xam ci waxtu hajj jotna wala waxtu hajjatul wante nak walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha neena mbax nekul mana nga dikke mbir mi ci kanam ci gannaaw ga wala kinnal birra man taqa mbax mom moy ki nga xamne dafa bayyi xel suñu borom ndax shaytana ma bayna attaqa ak li nga xamne mom moy baye xel yalla ndax buñu waxe ragal yalla ak baye xel suñu borom bokku ñu duñ ben waqtul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun leg fa khad sa'alu 'anil hilali ma baluhu yabdu saghiran fayakbur thumma ya'udu kama bada'a legi ñom julli di dañoo laaj suñu yonent bi ne ko weer wi dal dañoo jaaxal da ngay gis mu commencé di fenk ndaw lol wante nak da ngay jek jek rek gis ko mu reuy legi nak fa khad kana su'aluhum 'anis sababi wa kana al-jawabu 'anil hikmati ñom
liñ laajal moy lan mo tax lolou lan mo tax lolou lolou julli ñi laaj yonent bi wante suñu borom bamuy tontu yonent bi pour yonent bi tontu julli ñi daf leena tontu ci hikma ba wante tontu wu len ci sen sual ba direct lolou lañ tuddé uslubul hakim ndaxte nak min taghayyuril ahillati wa hiya mawaqitun linnasi wal hajj munelen lolou dal dafa nek ay waxtu yo xamne nit ñi dañ ci mëna xam heure di ci mëna xam itam ni nga xam moy waxtu hajj wante waxu len wër wi ni naane dedet pourtant mëno na len tontu tontu bu gatt neen ah wëru kan li tax muy commencé di ndaw jek jek reuy nangam mom motax dedet wante da len tontu benen question bo xamne ñom dinañ sa mëna déggé ni li ni kan mom moy fonction wër wi légui nak سأل السائلون عن الظاهرة الكونية معنا نيوم لي نلاج موم موي لي فيغ موم موي لان في الاهل تي وير لماذا يبدا الهلال كالحاجب في اول الشهر ويتزايد يوم فيوم حتى يكون القمر بدرا نيوم لي نيكون سين بروبليم موي ويرو داي فيغ ديف توتي توتي دي ماغ دي ماغ دي ماغ ومجو نيك بدر لغي نك وبعد ذلك يتناقص حتى يكون في اخر الشهر مثل ما بدا في اول المره نيوم ني نون نك بو نسيلو داي ديم با دارنيل موما داي نيك لو خامني لو نداو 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 لا لو توتي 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 لا لغي نيوم لول مو مو نيكون سين بروبليم وان سونو بوروم غيس نلم نين تونتو مو موي نا قل هي مواقيت للناس والحج لول كسال لين تون كون لول لا نيو توي اسلوب الحكيم موي نغال تونت كيسيون بي بو خامني يو كين لاجولو ndax ñom lañ doon laaj ak leen suñu borom tontu bokul lan mo tax wéru di def li mu ne leen ah dafa nek lo xamne dal dañ ci mëna xamé heure aj ak heure julli pourtant ñom laaj ñu won lolu lolu moy lañu tuddé uslubul uslubul hakim kon bu fekkante re yaangi siwul da nga gis ni yi ni yépp ba ni nga yexé fi ni ay détails la yo xamné duñ ci ray suñu tan ndax lan ndax te dalay gëna léralal rek lan moy uslubul hakim moy li ko bu daggé fi bu fi yépp dalay gëna leer lan mo subul hakim bu fekkenteene yaangi siwur man nga jël sa temps nga lire ko wahitul wal akhar ndax buñ ko bëggee top day xawa jël temps bi kon dañuy jall ci benen amsila mom moy lan moy amsila bi suñu borom di wax ci alquran ni yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فان الله به عليم كون سونو بورون دا فاخ تي القران ني يسالونك ماذا ينفقون معنا جول ني دانيو لاج يونتي بي نيكو نون دال امنا سونو علال بغ نان سي فينانسي بغ نان سي ديباسي بغ نان سي ديف لو باخ لغي ناك لاج فاي ديفه قل ما انفقتم من خير suñu borom nit ne wax yonent ne ko tontu len ne len lepp luñu def ci lu bax falil walde nañ ko commencé ci seen ñaari wayjur wal aqrabina wal yatama wal masakin wabni sabil tanak wama tafalu min khair fa inna allah bihi alim lu ngeen def ci lu bax yalla xamna pourtant ñom lan mo nekkon cette question ñom julit ñi fi ngay déggé deug deug lan mo uslubul hakim nak ndax julit ñi li lekkon cette question moy ñom amnañ alal duñ wara joxe azaka ak ya ca aju legi nal naka lañ tay financer naka lañ joxe alal joju naka lañ kay joxe lol lañ laaj mais xolal suñu borom lim tontu suñu borom ne len ah lepp lu ngeen di joxe dal na ngeen ka commencer ci seen ñaari wayjur pourtant mo non len wax ne bo amé fukki deureum joxe juroomi bo amé juroom joxe ñetti deureumi bo amé témèr joxe juroom fukki pourtant mënon naka defé nonou bu simple mu gatt wanté defuko mais daf leena tontu question bo xamné tay uslub la bo xamné usluban hakiman manana daf sey utiliser genre ben hikma bo xamné bu jéggi dayo la sax kon lim leen wax mo né ah lepp lu ngeen di joxé dal na ngeen xamné al aqrab fawla awla ah kon na ngeen ko dox na ngeen ko def commencé ko ci sen ñaari wayjur commencé ko ci ñi leen djégé commencé ko ci yatama yi masakin ibn sabil lepp lu ngeen def nak suñu borom xamna pourtant ñom seen question bi de ak lañ leen tontu dafa melni bo xolé da nga nan safay de ndax lan la khad saalu an ash-shay alladhi yunfiqunahu ñom dañu laaj yonent bi ne ko ñun lan lañ wara joxe han fa 'allama allah rasulahu an yujibahum 'an alladhi yanbaghi an tuwajjaha lahum an-nafaqa wante
yalla bi muy intervenir dafa wax yonent bi neko ñoñi di laaj seen question wax leen buñuy joxe lan lañ ñan lañ wara jox ñan lañ wara jox ta ñom lan lañ wara joxe lañ poser won question kuma deg niñ ma wala manana ñom liñ doon laaj moy lan lañ wara joxe yalla lim leen tontu moy ñan lañ wara jox ñan lan ñan lañ wara jox lan lañ wara joxe buñ waxé lan lañ wara joxe moy né dugub lañ wara joxe wala pep wala xaaliss lañ wara joxe bu fekkenté né ñan lañ wara jox mom la leen suñu borom tontu moy seen ñaari wayjur seeni jégeñaalé masakini yatamaay ñon lañ wara jox nena isharatan ila annahu kana yanbaghi lahum an yasalu amman yanbaghi an tuwajjiha lahum an nafaqa bu ko defé nak lolu nek ben ishar ben junju bo xamné day tektalé né dafa waron ci ñom ñu xol kan lañ wara jox li nga xamné mom moy nafaqa bi dafa kër ñom posé wu ñun question bobu wante nak amashay allazi yunfiquna minhu wa miqdar ma yunfiquna fa ya'um kull ma yasluhu lil infaq minhu wata bu fekente liñ waron joxe moy lepp lo yor rek ta man ka joxe lolou man nga ka joxe kon suñu borom bu len neexo man len ah lu ngeen yor ta seen xel nangu ko joxe ma ngeen ka joxe ta'abbudan lillahi ta'ala ngeen def ko pour jaam suñu borom wante nak waxe wulen ko nonu direct wante lim len wax moy ne lu ngeen di joxe dal na ngeen ko commencer ci seen ñaari wajur aqrabin yatama masakin ibn sabil kon lolou lañuy tuddé uslubul hakim kon li itam bo démé ci li nga xamné mom moy tahlil nas na ngay bayyi xel lolou bo sa gisé genre benn bayt bo xamné amna lu mel non bo démé ba ca tahlil ba nga génné ko exemple nga wax ni istamala ash-sha'ir fi hadhihi al-bayt usluban hakiman haythu khala nga indi uslubul hakim bi lan la wax nga ne dafa wax nangam ak nangam ak nangam parce que hein li mom motax wa thani mithalu qawlihi qawli rasulillahi azza wa jalla bi sha'ni qawli almunafiqin fi ghazwati bani almustalah yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azz minha al'azl wa lillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakin almunafiqin la ya'lamun ñi nga xamne ñom ñoy nafiqi dafa am luñ wax legi nak ci ghazwatu bani almustalah ba tax suñu borom wacce ay bi ta ay mom moy lan yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azz minha al'azl legi ñom dañu wax ne buñ deme delu waté madina gom dana way deut mbam way deret mana dana nek beure bu ke mbam ku man sa morom duma ku man sa morom genné madina ñom liñ wax ñom nafiqi moy lolu moy ne heure buñ delu waté madina dal ñun ñi am katan danañ duma ñi amul katan mana ñi toro ah yalla bi mu intervenir waxul ne man ma leen duma wante daf leen walillahi al'izzatu yalla de mo am tedd nga xawma nak waxam dana len duma wala wali rasulih ta joxna ci yonentem walil mu'minin joxna ci julit ñe itam walakin al munafiqin la ya'lamun wante nafiqi mo xamnu lolu pourtant usluban hakiman ma sha Allah bu neex neex la suñu borom utiliser fofu uslub mom moy lan moy na bu ko neexon ñom bañ waxe li ne buñ deme madina de ñun danañ génné yonentibi ak wa kërëm yalla bu ko neexon danañ ko danañ yoy waxe nako hé waxal nafiqin leen ñom mënuñu la génné wante man ma leen di génné bu ko neexon loolu la leen tontu directement mais nak gis nga fonk jaaré daf né ah leen da xamna ko yalla dal amna tedd nga ta joxna ci ak yonentem joxna ci jullit ñi wante nafiqi ñom xamuñu loolu kon loolu mom moy uslubul hakim ndax tal li jaadu won suñu borom tontu ko fofu moy ne ñun ñoo leen di génné madina wante nekkul na yeen ñuy génné ndax te directement tontu bi loolu la won wante nak def ko directement dafa istimal uslubul hakim kon loolu pour ñu tek lako moy al munafiquna khalu la yukhrijanna al a'azz min al madinati al azl in raja'na min al ghazwati allati nahnu fiha ila al madina
فجاء البيان القرآني تعليقا على مقالهم بحمله على ظاهرة لكن على غير ما قصدوا، وذلك بإثبات أن الأعز الرسول والمؤمنون معه بإمداد الله لهم بالعزة، لأن العزة أي القوة البالغة هي له سبحانه ولمن يمده بالعزة. كون لولو موي حديث بي ياكنا لي جيرو نسي ياغ موي لين اكسبليكي سي آيه بي موم لا ديك دي لاكو ترادير موم لا لي غنا تفسيرال نوني لي بوكو ديفه نيو اندي بنين اكزامبل سي اسلوب الحكيم تاي نك سي حديث لاكو جاري حديث موم موي لان موي ني يونتي بي صلى الله عليه وسلم دا فا وخني اتدرون ما المفلس قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع فقال إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطي هذا من حسناته وهذا من سيئ حسناته فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من قطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. كون لول موم موي اسلوب الحكيم موي يونس بن صلى الله عليه وسلم دا فوخ بن حديث موم موي دا وخ ندا خام نيت كيغا خاني موم موي كي بيرت جولي ني نكو ديدت نون دي كي بيرت كي نسي خام موي كي دم مارشي دي جاي 1 جندي وون فوك ديك دم جاي كو جوروم ني نكوكو دا نون موم لا خام تيكو بيرت يونس بن نلن بيرت اوبنا لول مولن بيرت موي كي ديك الله يوم القيام اندال اي جوليم يو باري andale ay woram yu bari andale ay nafilam yu bari wante nak saga won na paté jeewon na demba xulowon nak mahujja saga won na ngagn hein waxon na lu bon awa koku lim dajal ci bakkar dafa bari legi bu ko defé nak dañuy jël ci jullem nga lu bax yam defon ñu fay ci ngagn jël lu bax lam defon fay ci awa jël yu bax yam defon fay ci paté légg bu ko défé buñuy jël di jël bu yagge lu muy def day jeex ndax té nda bo si tank ta do ko rotat bu yagge day jeex kon koku bu yagge lu muy def day jeexal lu bax mune sallallahu alayhi wasallam ne koku moy al muflis ki perte deug ci ñun koku moy ku perte légg ñom julit ñi li nekkon seen xalaat moy perte dal moy ki dem marché jaay warona jaay nangam ta jaayewuko mu jaay lu ko gëna yees koku moy ku perte pourtant perte la wante nak amna perte bu gëna graw bobu loolu lañ tuddé uslubul hakim kon loolu mom moy li nga xamné mom mo ci nek légui nak bo liré yi ni ci dess itam dalay léralal rek liñ la expliqué nonu ci hadith bi muy uslubul hakim kon hadith bi mi ngi nonu bu ko défé nak suñu leçon nekkon ci li nga xamne mom moy at-tawriya bu benen yone insha Allah ñu fasiyene jall ak yow ci benen thème insha Allah tabaaraku ta'ala xamna di yamale fofu di xal mom moy programme bi rek wala leçon tay bi bu benen yone ñu duggat ak yeen ci leneen insha Allah yar ngeen def.